asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey incha allah dañuy ñëw si wàllu gént di lekk gént yëpp dinañ si ñëw waxuñ nag nit di ñu woo naa ñu lii naa déedéet parce que am nay gént yoo xam ne si nii nit ki bu ko géntee pare foog ñu dafa si xaara mën a xam fu ñu koy mën a jaar ak nu ñu koy mën a tekkilee mais lii da leen di jox ay mbir yoo xam ne téere yi ñoo koy jàngale téere yi ñoo koy signifié bokkut ak nag luy nit di gént en personne. nit ku tudd Ablaye Ndiaye wala Aminata Diop loolu su boobaa dañuy jël turam ak turu yaam xool ay mbiram mën a xam dëgg-dëgg loolu lu muy firi mais nag da leen di firi en global wax leen lu si gën a bëri surtout am na ñu bëri ñoo xam ne ndeysaan dañuy faral di gént ay gént nag souvent di ko fàtte sax waaye da leen di léemu bu ngeen tëdd pour ñi nga xam ne nag dañuy bëgg di seetlu seen ay mbir def istixaara dégg nga moo xam wàllu diggante la wala sa mbiru bopp boobaa itam kooko yitte war nañu yónnee message ci numéro bi di affiché ci écran bi. kon danañu jox yu bëree bëri du jëm si wàllu nga gént di lekk ak ay nit baax na parce que loolu borom xam-xam yu bëri dañ ci wax gént di lekk ni ak ay nit lekk goo xam ne lekk bu set la te sell te neex baax na nga koy lekk ak sa famille baax na nga koy lekk ak sa jëkkër wala sa jabar baax na macha allah wala ki ngay bëgganteel ba tey baax na ngeen toog di lekk dara wala di naan dara baax na. wala nga gént di saraxe mooy ngay jox nit dara di ko jox ab lekk mais na lekk gi set boobaa ne nekk lekk gu baax wala itam tey jii nii nga gént lekk boo xam ne si ni maanaam yow ñi ngi koy lekk ndool xamoo leen loolu nag jar na ñu taxaw si ndax loolu dafa si ndànk saa booy gént ak ñoo xam ne xamoo leen jàppal ne ñu ngi lay fexeel wala say noon ñu ngi say tànk wala jàppale na daal lu naqadi mën na laa dal kon loolu ngeen bàyyi ko xel waaye itam ngay gént di lekk bu naqadi wala lekk ba salte wala lekk bu bon loolu jàppal ne ay xat-xat la ay jafe-jafe la yu la mën a dal nga gént ju lay sexal itam baaxut loolu maytu leen ko képp koo xam ne gént na ko bu mu yaakaar ne sax lu baax la muy kaftiree déedéet loolu def leen si attention nga gént yenn saa yi itam maanaam ñu fekk la si biir nekk wala sa kër di la jox lekk yow kenn kese wóorut baaxut boo ko géntee rek xamal ne lii nekkul signe bu baax kon loolu yëpp ay façon yoo xam ne la ngeen bàyyi ko xel xam naa danaa ñëw gën ko yaatal waaye yi ma leen jot a wax ne dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañ may woo di ma ko laaj waaye gént di lekk moom ak sa famille ak sa jëkkër sa jabar ki nga xam lekk gi neex nangu yooyu moom baax na waaye nga gént lekk gu bon wala lekk gu naqadi baaxut wala nga gént tey jii nit di la sexal baaxut nga gént ñu ñëw fekk si la di la jox lekk baaxut dégg nga loolu nag téere yi ñoo ko wane kon tey li leen indi noonu ñu ngi yem fii beneen yoon dinañ ñëw si beneen firi gént asalaamaaleykum wa rahmatullah.